ginul ci mbéra bi ni ni lañu sa jabar adama ñata liggéey la liggéey ñaan aw sa liggéey xawma noko xamé di nga laaj na ma wax la communication xam nga comme suñu digënté nekk fa it's not a matter of communication yow ina say fajar ciapande ka fiw dem nga bala nga ñew dumay di sey ci cëlam ina say nga gina nga nga dem liggéey 2 hours after nga ñew adama loy liggéey adama yow ñaka jox nga bi fuma togué waxé yow ni batay nek gangi ni batay fayu ko xaram nga sax awas yu bari yebbe legui nek bi fayu xamara ya ngi déggé sa bop titulo ragalu titulo ragalu yow mi goor nek goori kindi wara tok wara fay nek bu ñu xala lolu sax bul wori about lolu man nek bi lolu dina ko fix fum nek sax no ma gisé dama over sona dama over yi fum nek ni holal yow dimbala ma ci yefi ciop rek so se mi sa trik ka toga na ko dimba bala ma gene bahal ma rek ci dess te fop na lolu mo yomba na ya bahal rek la de nga sos lek be su leer na la leer ya la ne mun toga mun mo yow mi topi ko dil fati ko lo de ma lo nga xamni mo gene yomba ya la pour bahal so bëgg tamit fayn mun nga tokar ben attaque minute mun ko jaar alam ko sa adama yow respect lo is it because du ma dem indi ci kër gi wala nu fa demé ara wala yow respect lo ni tax yow respect lo mako no wala kéro dem nga be di ma indi lekka nga ñew be jup ma nga tour lekka bi té lor lér na ma né nga ko def on propose lolo gi na tuti ci suma xel yi fi nga xalaté haram yoy yoy boko suma déma alors ko paré sax yow wala ñoo sori saya lan la wax ci téléphone bi about téléphone bi fo tolu ci about sama téléphone bi téléphone bi ati wat waaw téléphone bi tamit
mungo may sante ko yalla sa sante yalla ben bari elegi sa telephone gi ding ko jot ngane mo amna koy joge gambie ñu elega jam magnet sa telephone gi dax ma am jam dax mu tan gi nepp lu mom ko news la telephone bi suba ngane suba ma jot ko suba suba be suba rek suba suba dina jot telephone bi suba da may ma rek be suba yo kan mom helo lu mom baxna trop pour mom telephone gi ni everyday rek lool nak neena deg way you saw ne elek dama jot telephone din suba am jamma di nga jot sa telephone ah neena deg kon kon besu mu tan way ligue yow demal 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 dama rek lekka demal demal mën nga dem rek lekka demal demal mën nga dem mën nga dem siranata kalse wondi sira sira yani begal sira sira moni begal sira sira yani begal sira sira moni begal ullona benene la faye mini mini go ullona benene la faye mini mini go namur jembe jebete si se bota fi takoto jo sira madam mangi ni rek sepo yang ci jam bro sew what is this I thought we're gonna go up I mean there's no drink even wa man damay beug jomé wala yow xolal rek lel de heure bi bu len fet kon ma accueillir len fele ci areba kon yow do wax ay na what is he saying ndox sa do ko fi eh may I need drink listen bo xote nga dem ci geej ga bo xote nga dem ci xanden ba bo demé xanden amna dex dego ma de waaw kay te wuyuma eh waxal sa ki bu ma sonal de wax ji la dul man waaw kay eh bo dem eh let's go up we are not here for a party. Do you understand? We are here to solve a problem. Parangen, may mama ñu understand. May mama ñew. Let's just do it. Let's go up and solve the problem. Why here? Damane. So xote da ngay dem ci xandem ba fi. Xandem. Bo fa deme da nga fiix. Ya ngay deg. Yeen da ngeen am solo neex ba ma genn ni tok yi di pelok yeen. Just calm down. Dafa na rek. Bul geureur ak sama yaram. Lan mo nekkon say tank ma xam ko ndax wax ja ngay sonal. Sera deg. Ma ñewoon pour ñu faaté problème bi yépp nga déllu wa di kër ba yalla déré ak yomb xamul tax mu yomb ñaata wër gisewuñu tay nga am audace bëgg ñëw fi nama ñu dem kër ga ma demul fenn del yu néna la machallah tabarakallah ko am ku dudul lak atami ah xamul tax néna la néna bo ndjay sama gër gogou bang ma génné daf ma fat té na nour né danduma mané ma gëttoy né danduma ndey fatou demba né danduma é mbinki tam né danduma xolal wuy ma bayu may def nak ndey fal ak may wo nak bo bëggé dégg dëgg wa dégluma namuma dara namuma dara wa kay déllu bi mom du yomb ndax duma la may ñëbé légui nak ma sha Allah tabarakallah nak wërna dama dofon mais wërna ndax din da daan wax nga wax ma jël sa wax né sa wax moy dëgg jël waxu din né li dal ay chalmalangal la ndeké té yo mi yo yaay chalmalangal nak dëgg néxul bro what is send them hotel ba yow his name is everywhere malmo what is that his name is everywhere mais xam nga lan la yow xam nga lan la may ma ma wax bu ma dog why are you saying din what's up din limu def la lolu la nek di wax dang ko koy laaj mom mu wax la ko yow ak ndjol matara la ndjol gudi tara la ndjol beccak yow nga ne dedet nekata ha sa dem malmo be sa fanan hotel bi yep neena la man ci dekk bi fi la ma yor ay etat major lepp jek nako hotel yow ak ndjol man dama ko gis naka jek man musuma ko beug matara la ko ba sonu ngeta na ndjol momu nak mo la yakal sa sey ki pour mom dalay jappale ni tam mu lay yakal ndax mu ngi gëna gëreur ak sama yaram da man ci sama waw ngay dox dama bëgg luma la wax nga nan waw suma la né togal nga tok bul dem dejuna yoy la bëgg nga makoy défal comme nak déggo lolu nak yo man ak yo dina metti lolu ndax man dama gëm nak din parce que din ñewna machallah tabarakallah juus rek la ko joxon mu jallalé mu yébbi déggo ma dé mbaya may dégg déggo ma am nga dama ando na ndjol you know ni dem malmo pour ma dimbalé ko pour mu mëna solve problème so si yon bobu len fof lañ nek ak goudé fa
the whole night almost ba pare dañ warate ñëwaati baax lool mo taxon ma lekk lool rek la kon yo yaay iman wala da nga nek walew bu laqtu teyugumako nañ waxante deug xam nga lal la man pour ma dem ak yo sa day metti parce que samay condition dis na ci yow lool boko antané nak en condition lolou mom damay jekalat sama tour nak samay condition xama moy lan lama lama yon yep la nang lima don def rahas bi wagn bi food bi dina xalé di len yobbu ñi jang lepp ya koy def deuxièmement ndol bëgguma ko gis sama kër manuma ko supporter te numa ko supporter ak sa tialli ba kilo bi lay wax ñom ñaar ñe bëgguma len gis sama kër waaw kay she point me But why? What is this all about? She's pointing at me. What is this? Yow la wax. Dama la bëggul sama kër. Yow ak ndol. This woman is crazy, man. Yo mi mo gëna kanasu. Ya may dégg. Bëgguma ko xama yi may def ni mo may merlo ki nekkul di la jappalé. Ki nekkul di la jappalé wax ko may kan. Dama bëgg nga wax ko may kan bu ma yëngal ki nekkul di la jappalé. Ya may dégg dé nga gis nga li may wax. Mom bu mu ñëw ci sama kër ci kaw. Tega na nga wax yeb su fekke ne li nga wax yeb lolou nga bëgg nga wax dina la defal def mané dess na dé tay ngi fay bayyi sa mbalit bi mala koy tourol bu ko defati dama bëgg bo xeye nga dem xol mbalit bi wacce ci souf ya may dégg waaw kay fu mu toll ni dal wax ji nak manatuma ko comme nonu nga d'accord nga ci lima bëgg defal lima bëgg jamu ne ñoy fala ya mag yow Funelu la sajo nay do malemu ini usmanulu boy ki lu opi mo mo ñew ni man dama ko nuyu boy no way nuyu ko dafa ñaw man nuyu ko dafa ñaw boy xam nga lan mo ñaw han sa best friend ne ka sa jaba boy no boy way me ko tax boy ko mu islam bopam boy wala nga boy la har gam evidence sa boy yo zog sing ay wan li kon bo sona aftama kol la several times jëlulo wala xamna sama waye ñëw bi dafa nekk ci leneen addiga la dama sonon ma ngi teddon nak ci salle bi di sétan télé manam man na law yoyu oké la sama kala yow gën na la gis amul bam tay mon ba yaangi ci jaw ay ay cool man jërëjëf ma jërëjëf ba boy opi wa jamba dañ wa wax nak man ma yow nak so xama nak xama kañ nga am tay nak ma kañ nga soy bu gay nañ ko def légui sama waji No, right now it's not possible because I'm again at last. The phone can't hold me. Okay. But so I'm at time. You know, you okay? Because I'm about to dial. I just forget what time. Yeah. Well, I'm no problem. I'm not check so much. Ligue yu kay ak yoyu nonu kan la meuna free ci weekend bi meuna fi ñew ñu waxtaan amul ben problème may cool man ok da ngeen nuyu gene da ngeen gene ñaan dañu gene ne nga lan ci jamm yeen suma ok da ngeen jëf way respect last yes ne nga lan ci jamm ok ok boy promo yo dafa ci pet ñu naw ay tege ñu dafa ñu ne ko goor goor yeen ñaar ñen tok ci pet ñen waxtaan sama sang comment mo gene boy anyway boy You know, see a dog boy, lan lay def. Dama ngi lan lay def. Oh, Sehu, bro, you're in trouble, man. What was that all about? She was talking about the boys. The boys? Yeah. And what about the boys?
for me to stop everyone. Stop them? Yeah. What do you mean? You mean like no friends? No friends. Stop everything. Everything. In the end, what was this all about, the pointing about me? What was that all about? It's not important. Okay, listen. Now, all jokes aside, can you please just... Can we just finish this mission about Dean? Why always Dean? It's nothing important. I just want to finish it, man. It was the plan since beginning. We never did it. Let's just do it. I will see what I can do with that. But I have to fix my marriage first. Come on, man. Your marriage. Listen to me. This woman, you know, you just have to end it, man. She brings trouble to you. Sit back, relax, and bring my mother to work. Now that everything. At Toga, sir. Toga, what's your problem? Ah, Mama Tita, I'm going to Toga. No, Toga, I'm going to Toga, I'm going to go to Toga. Why am I not lazy? I'm going to go to Toga, I'm going to go to Toga, so lazy. So he was in Dandia, so I'm going to go lazy, the buy my mother to work. Maria was born to see you, I'm going to go to Toga. Yeah, Kasara, no. Ko dara jot yo dowar ma def everything ba rek yo de boss man diga bi rek diko massage parce que ñu né lolu soxla na ko ah bokkum sawar massage ah yeen boss ni la mo sawar massage you know bo mo lu jaxé lolu rek way babe
dama bëgg ñu waxtaan. Waxtaan ci la. Amna ko ñok. Mon dafa set, yema ci set, xol bi set, ci ko ci set, lepp set. Lèr ni asaman, le mu yegg da fay fess, xol ya fess, bir ya fess. Ku nek di ci gi sa bopo. Ñeka judd ñeka bax, mané xamoo lu dul tar, nga tew fi kenn du mer, ci yow man na xam ku bax, bi ma la xamé nga don las, bi ma fay ni di ma mas. Now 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 now, ku ne xam na ni ma la tobé. Xalé bi ya mako jaral ku ne xam na ni ma la nobe xale bi ya mako jaral mbegiro patete no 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 oh sama so ya mako jaral man ak yow ñu bokku naan de nga doon sama ndaan naan yow dila jëndé benen jigen, you know, so just hamal ne man mang fi pour yow. Okay, okay, no worry, man mang fi pour yow. Okay, ñol ñol yow kon problème bu ron dem on suma digënté suma jëkkar yi kon yow ya nga ko ñu ñu jëf ñu ñaan jo ñaan nga ko mu né ba tax na ya ko nam baby baby ngayere mo mbassom time go ma fu ñuy gëna espérer fi mu plaak ñu amel ñu oh yeah yeah mari mambo way way mo yow bi ñu wone ba paré ma yow dama waxa mariam asma jaba xam nga sama advice mo dawo make sense mu lemane stay out of their business no matter of business so mo fi na lu wat degal so te degal tam su ko sel do yow paré mi bla am dara mo defa man. You know, so dama prefer to definitely maya mama dana bagi nasi in the market. Bro, look right now you don't wanna defloor. I'm gonna it's not black. Boy boom I mean sehu. Bro sehu dangerous not dangerous bo hamna. It's not stuck on fi. Muy gur, muy jigen. Ken ken do they dof mudugalante ako. Gis nga man ham nasi dara. Ano sana? Black so gisee muy dunda ba legui ni right now ni black lu ndaw motax muy dunda te boy wo fum nek de nga na dafa am gang bu s gis nga te ñu suñu tié black lu gëna tuti liko gaay mëna def moy bu ciapa xam nga fess bu ja dañ ko fess ni harito boski fokk na ne yow do feel happy pour nga dégané black bu ca nañ ko no ma rawat lor motax ma nga dimbelo.
That's what I meant, guy. Bro, black 10,000 la amel guy. Waye di problème moy né yow suma mune jox 9,000 man mun na 1,000 bi ma tekko fa ma dem ma jox ko guy problème bi jé. This is the last time my advice and if I feel man black, you know, after this rumor has circulated, okay? So we say make call them because make call them. Make call them. Yeah. But what black advice could begin to talk, okay? My bro, this is you. So you have no idea your lawyer defend me black. It's not no call defend me. It's like na you. Then could you have second chance to life? Damn man, that's how I am. For us, more than black approach. What are the rules? I'm going to have money. Be more. So you joke. Mom ko mala seewu de su doge se mom tanka bi diko fa fege dina daw ben na way non ñoo def kañ demalé wa man ci pam ma jollo ko kon bien sûr ci les etienne bien wa lolu mom wa mon tan dina sawar trop wa ndem keur gi yow rek neewulo fi so banke ikale ma keur gi yow rek neewulo fi so banke songe doxine may fajj may dundal do ma wax ju ne may fajj may dundal gor yeb melon ni ma keur yi ne bayyi ni ngay wax lolu mu amon keur gi ne may tok fo passé la te quiero cœur qui m'a confié je t'aime comme un fou et j'ai tout donné may ango tekk ya way dama di sona suba bi dama di wuccu dama train active yo ya nga wone ma def yo man da nga wone doxan ko ak ligey def rek la job non bi da nga sawal ba oké légui yow demal nga taxal ko wadi sax ba rek ñu ko non discuss légui ñu ko man la xal ci demal nga ñu baax na ngi ci ya ci ga amé jëndëb ya nga jëngal ya ma ngi kër gi baaxé man la ndax may fay courant may fay lo da ngay sok photo ben yoon ndax bon ni ma len di fay ben sama bo ki ta paga tu Les casali Allô, ñol nakam? Ba aji la xew. Ali ki dang ma laaj lu xew, jot laaj. Wa ye, because last time we been there, what time in the agni? Nekone kana baye morom ko jamma ay nana ko jamma ndam ko wara baye sama jamma ndio manama fini dafa yomba torop lan mo easy yo nga yaangi happy ak sa jiger be pare what is the problem again ndio lena la bo nga xam man contanuma te yo xam nga ci dara parce que li yeb yo ya ko cos aji discuss na ni before legi fim nekane right now lo buga yo dama bëgga nak ñu met lolu mu ta possible man mënuma ni ak yow ak yi okay té man ma mari ci nekk right now ñe walk up to the city anything lo xamné da ko yaa o lu ñu isi problème yo ma xam ana yo amulo choice dama bëgga li ma wax ni nga ñew nga timuma face to face nga wax mako
man dama bëgg nga wax ma li nga def ni fan nga ko tey amna lan la man right now il passa munuma wax you know so yow man I have to let you go so you know say mo trié mo feel like pour nit la na la call o ma texta okay wa ba na li nga na la lolu da la bo nga def ko defal lolu man dama la bëgg gis ñu wa Abo Ejo Aha wa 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 Kanti Fan no Ba hanna ni ñu def ha bul mu ko dem tan taxawal ko na xaar ma mari ni ci tan dama ko jodi ko please ma nga ñu legi ni wa ko ba Oni ha bin peju ga yangin no man nga ñew ndugo ku ñu do ci yar ni wala ku waja bi oni ha suma hel bayte ko ni suma bir ba ngeen ni ci rek okay legi ha nga ñu def añ dem ken ma drop la man ma roos ma dem nit suma xarit ma no la xarit bu ma am yow nit nga mu ma ne dama febal ngay ma ne da nga dem yow ci sakir xarit ngay def mari yaguma fa da fam lu ma dem topato rek ma ñew lolo tax ma ne la ñu dem ma bay la keer nga relax ko defé man ma dem ma topato ni ma ñewat Yo pour fasiné dama wara tekki ya dama bir sa sa dom la amé Mari I need to step out quickly duma yaga légui na ñëwaat légui té di yaga So yo da nga bëgg wax né yo sa xarit mom moma la ginal ak sa dom buma bir ni ñjo Hein Oui Tawala tanda Keep to the kid like JJ. Keep to the kid like JJ.